alxames ñaar fukki fan ci wéru novembre 2014 mbokki téwul télévision future média bismillah ci xibaaru digg beccëk bekk ponk yi ci gëna fess samp nañu ko di kurel gi nga xamantene nak mom moy saytu lepp lu jëm ci yorine bu jaar yoon kurel gogé nak lu tollu ci juroom ñett fukki membres ñom ñoko teunk lañu fasiyene rek moy def seen kemtalay katan ba xam nak tollu way wi ci walu kom way tamit lañuy jëfëlé doomu adama yi commission bobé nak liko taxajuk rek niñ leen ko waxé mom moy topoto lepp lu jëm ci yorine bu jaar yoon tay ci suba nak lañu ko samp ku wax ci yorine bu jaar yoon wax itam ci walu kom nak nonit def nañ ab taxaw setlu ci tollu way kom kom bi ci Sénégal ci atum 2014 lolé nak ñu gis ni ñi ngi ci xaar croissance lu tollu ni témèr bo jël ñent ak lu toftal li nga xamantene nak mom mo xawa gal encore croissance bi fi ci Sénégal jëm na ci jangoro ye Ebola waye amna ay secteur yo xamantene faawu ñu doolel leen lu ci melni mbay mi ak walu courant bi ñak téwu maître Abdoulaye Wade ci sommet bu francophonie ki di maître Oumar Youm nak nakarlu na tontu yi nga xamantene ni maître Abdoulaye Wade tontu nako Macky Sall ci lamu ko prier ci ndaje sommet francophonie bi lool nak doon lo xamantene mom dafa gis ni ab yutum rew ko xamantene jité won nga rew waro am bobé taxaway tamit maître Abdoulaye Wade warta jaawale li nga xamantene mom la yek ci bopam ak li nga xamantene mom moko war ndax ku ne xamna ni nekkon na fe yutum rew kon jaadu won na tay ji mu tew ci ndaje momé maître Oumar Youm mi yoré kaddu ko nguur gi doon yekati yoyé kaddu dembu bu mu génné ci émission fram fatié lenen ci ponku xibaar yi fimné ni nak tek nañu ay agent yo xamanteni dinañ gëna contrôler ak xam bu baaxa baax ni ñi jëfëndiko courant ci bankas nguur gi ak gox goxani ndax nguur gi limi fay ci facture ak mu né ci walu courant cher na ba jéggi dayo xayma nañu ko ci ñaar fukki milliards ak ñaar japp ñaar fukki milliards ak ñaar japp fanweri milliards ci suñu koppar amna nak ay bâtiment yo xamanteni tek nañu leen gëtt lu jëm nak ci programme bobu tay ci suba lañu ko samp ñi am juroom benn fukki at jëm kaw ñaawlu nañu nak doxilu ñu yenn ci way politique yi fi ci Sénégal ñi ngi sakk ci ñoom ñu gëna and ak mat ndax li nga xamanteni gis nañ ko jamono yi jëm nak ci mémoire bu ki nga xamanteni mo fi nekkon tamit njitum rew di Abdou Diouf mémoire bobé ku nekk ak nga ko jangate kaddu yu nekk di jiblé rek sax kaddu yu di ñaaw ba jéggi dayo ba taxna nak ñi nga xamanteni ay mak lañu di sakku dal ci way politique ñu gëna xol ni ñu doxalé dossier tay ji ñu ko jaglé li ñu duppé avortement clandestin mu nekk nak xétu dindi biir bobé nga xamanteni jigen ñi dinañ koy faral di def buñu wonné lor te bëggu ñuko diko jéma dindi sen bop wala lég lég sax ñu dem ci kër docteur ñu diko dindi ci anam yo xamanteni dañu koy lak te lég lég nak mu jural leen ay galankor ñu bari di ci fatu mbokké xarit ci ponk yaangi ni yaatal gek from fatigue ni stud lay do jangi def ci and bi ak télévision future média ñu diko tambalé ak nima ko jundé won ci ponku xibaar yi di cadre yu tukki ci maître Oumar Youm mi yoré cadre gouvernement bi di ñaawlu nak li nga xamanteni ni mom moy tontu ki fi nekkon jitum rew di maître Abdoulaye Wade lamu tontu ki di jitu rew mi Macky Sall ci lamu ko prier ci ndaje francophonie ba maître Abdoulaye Wade di wax ni ndaje momé nak du ci mëna tew ki nak di maître Oumar Youm diko xamal ni ak jitum rew warta doxale noné ndax nekkon na fi njitu rew warta nak di jaxasse li nga xamanteni mom la yek ci bopam ak li nga xamanteni mom moy waré fam tay ji lolé nak nakarlu nako bu baakha baax maître Oumar Youm yoyé kaddu mu yëkëti ko demb bu mu génné ci émission buñu ko invité won fi ci télévision future média faram faccé ñu tewlu ko ak Lamine Tedjou Younous Diatta ci caméra bi président Macky Sall dañ koy jaajeufal def na limu waron def sommet bu melni mënuñu ko organiser président Abdou Diouf nekkon ancien président de la République du Sénégal yor francophonie ci anam yi nga xamné pays francophone yeb dañu rafet lu nim ko yoré muy jéxal mandat ñu andi sommet bi Sénégal adina bi yeb diko célébrer lool nak buñ la ci woyé man nga bañ dé parce que amna nit ñoo xamné mën nañ baña ñëw mën nga nek ci empêchement mën nga nek ci ay jafé jafé mën na sax sa xol mën na bañ ci and lool lañuy wax convenance personnelle waye nak nga bind ko ci keuyit ne parce que da ngay top suma dom te procès bi am c'est pas du procès Macky Sall kon Karim Wade procès état du Sénégal kon Karim Wade donc nga ne nga def lien bobu ak procès bi wax deug yalla lolou de man rafetlu wumako ci homme d'état ñun buñu waré taxaw nek ben
wo communauté internationale bi yépp ñu ñëw wuy siñu wax dëgg yàlla jàpp naa ne képp koo xam ne officiel nga ci Sénégal, Sénégal war na mas na jël raaya teg ko ci sa loxo, jël ay privilège ak ay honneur jox la ko. Li nga amal njukkal Sénégal, parce que do Macky Sall moo invité Abdoulaye Wade président de la République du Sénégal, donc Sénégal moom moo invité Abdoulaye Wade. Kon nag loolu nit loo nekk nekk ci ay jafe-jafe, loo nekk nekk ci ay problème, war nga mun a xam ne ñaari mbir yooyu ñaari mbir yu wute la. Nguuruk Sénégal li muy fay ci courant cher na ba jéggi dayoo, facture bi bu nu ko xaymaa at mu ne toll na ci ñaar fukki milliards ak ñaar jàpp fanweeri milliards ci suñuy koppar mu nekk nag jëfandikoo gu jéggi dayoo. Loolee tax na tey ji ñu sampab programme boo xamante ne dafay xool naka la bànkaas nguur gi di jëfandikoo courant boobee, du yem nag ca bànkaas gi, dana jëm tamit ci collectivité locale yi di gox goxaan yi. Agence pour l' économie et la maîtrise de l' énergie moom nag moo daal di fasiyee kon yore programme boobee nga xamante ne tëral nañu ko. Am na nag ay bâtiment yoo xamante ne teg nañu leen gët ngir tàmbali liggéey boobee. Programme bi tey ji nag lañu ko daal di samp. Dañ ci ànd ak Aminata Mbaxay Sow. Nguurub Sénégal di dugal xaalis bu bëri ci wàllu fayub courant at mu ne dañu dépensé lu toll ci ñaar fukki ñaar jàpp fanweeri milliards ngir fay ay facture courant. Courant boobu nag ñu koy jëfandikoo ci administration centrale ak ci collectivité locale yile. Bu ñu xoolee dépense électricité état du Sénégal c'est environ 30 milliards. Te booy wax état du Sénégal c'est administration centrale, c'est les collectivités locales, c'est également les établissements à économie financière. Bo jël exemple collectivité locale, en pleine journée di ngeen gis lampi di tàkk, alors que aujourd'hui on a des problèmes d'électricité. Da ngay gis yeneen bâtiment yoo xam ne du état du administration moo fa nekk, maanaam ay nit ñooy ñëw di ko occupé et état moo leen ni fay. Xaalis bu bëree ci fayub courant monté sénégalais yu bëree dañuy am jafe-jafe ngir jot ci courant boobu le loolee waral ñu dëgmal ak programme ngir saytu ci yan anam nañu jëfandikoo courant ci yenn administration yi le. Programme boo xam ne daf ñuy may ñu audité maanaam 5000 police ay bâtiment yu bari, suñu audité pare day mel ni médecin bu audité ku tawat maanaam bindal ko ay garab yu mu war a jënd. Suñu pare dafa am ay xalaat ay mesures yoo xam ne yooyu la ñuy wax état bi ñu jël ko pour fexe wàññi bu baax a baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy fay ci wàllu courant. Bu ñu jógee ci programme boobu le daañu dëgmal beneen mooy distribuer lu toll ci 3 millions de lampes à économie d' énergie. Loolu lépp nag ngir gën a yaxanal utilisation courant bi le. 3 millions de lampes à économie d' énergie, lampe yoo xam du tàng day leeral bu baax te maanaam dundam dafay yàgg. Programme boobu le waa agence pour l' économie et la maîtrise de l' énergie ñoo ko nar a amal te dañ ko def ci territoire national bi le. Aminata Mbaxay Sow Grand Yoff xarkanam ga soppeeku na diirug ñaari fan yi, li ko waral nag bokk na ci jaaykat ya nekkoon ca mbedd moomee te ñu yëkkati leen. Tey ji nag mbedd yaa nga yaatu bay bëgg a dee, ñuy wëyal ba tey li nga xamante ne rek moom mooy yëkkati gi ñu yëkkati jaaykatu taabal yooyee. Waaye tamit am na yeneen communes yoo xamante ni ñoom it ña nga ca liggéey ba. Ibrahima Camara, Ibou Cissé. Mbedd yu ñu xàll ba mu yaa tali yu yaatu lool Grand Yoff soppi xarkanam si saas yi. Dëgër pismaa bi ñeel jaaykat yooyu di xatal yoon wi, am ay commerçants yu gis ne lu jaadu la. Waa metti na waaye baax baax na quoi, dañ ko war a liggéey mooy foog nga yàq defar waa mais baax na. Ñu dox tuuti ak si église Saint Paul bu Grand Yoff, laq woon lool la ndax jaaykat yooyee laloon ci bunt ba. Léegi si ñu mën a seen sax cloche bi ne ci biir église bi. Kontaan ci torop vraiment fii da ngay jàll yow ak nit ñi ak oto yi fiñ toll ñoo bokk tali bi. Xool da ngay dox di dox ci kaw tali bi toujours ñun bu ñu waree dem dañuy dugg ci biir koñ yi pour dem marché. doo jaar fii de ci biir koñ yi ngay dugg pour mën a dem marché. En général sénégalais yi ñoom day am esprit comme quoi que après du am suivi parce que ñoom ñu ko bëgg a ñëw installé encore ñoom loolee xalaat seen esprit mentalité boobu c' est erroné, c' est fini, c' est de l' utopie bien sûr parce que gis nga li nga xam ne da ko waral du benn sénégalais rek sénégalais yëpp la ñoom ñoo gis que léegi dañu nar a set dañu nar a def Dakar nekk une ville dégg nga mu rafet Khalifa Sall dañ ko daal di jàppale. Am yeneen commerçants yuy teggi seen i mbaar bañ a xaar bulldozers yi accès si ñoom. Ñun noo ngi teggi yëpp parce que teggi bi moo comme munta ñàkk nan ko def rek buñ ko defee di xaaral li nga xamante ne bi moom lañu wax. Ñun daal noo ngi teggi rek di toog di xaar yàlla baax na ndax yàlla moom ñun moom lañu yaakaar.
déguerpissement bobu di wey donté marchand tablier yi ngi won dankafou mairie ba mu melna ngi raxas gox bobu lepp luko dalé pat droit ba liberté 6 ñu daldi addu nak ci leneen waxon nañ ko tamit ci ponku xibaari muy direction bi nga xamanteni mom mo yoré lepp lu jëm ci waluk étude ñeël nak walu kom daal nañ koy teural niki tayji lolé nak liñ ci jublu rek mom moy fexé ba xol tol way kom gi ci atum 2014 def nañ ko nak ñi ngi xaar croissance lu toll ci témèr bo jël ñent ak lu toftal li nga xamanteni nak mom mo xawa taga tembel yokute gu fi ci Sénégal bokk na ci jangoro Ebola way nak am ci ay secteur yo xamantene war nañ ko gëna dolel lu ci melni mbay mi ak waluk courant ku wax nak ci yorine waxet ci li nga xamantene ni jëm na ci bonne gouvernance nak amna commission bu ñu samp commission bi nak liko taxa juk mom moy topoto ak saytu lepp lu jëm ci walu yorine fi ci diwanu Sénégal lu toll ci juroom ñett fukki membres ñom ño daldi ëmb bobé commission ñu faré ci walu kom ak ñu yëngututi lepp lo xamantene dafa yittel askan bi tay ji nak lañu ko samp ci njitaluk njitu jeewri ni Mohamed Boun Abdallah Dion ñu tewlu ko ci micro Fatou Binti Konté. En effet, la commission nationale de gouvernance que nous allons installer aujourd'hui. Commission nationale jëm ci walu gouvernance ñukoy samp tay li ka taxaw jog moy lekkele tay saytu yoon wi Sénégal di jaar ngir xor yoronu wu rafet. Ñi ngi ko samp nak jaaral ko ci mécanisme yi nga xamanteni Union africaine ñoko fi samp ci atum 2003 jaaral ko ci NEPAD. Li ñu taxaw jog moy dal di jot ci émergence manam luy suxali Sénégal ta tamit ci walu kom kom walu politique ak social gestion économique mais qui intègre également la prise en compte des dimensions politiques et sociales de la problématique. Waxon nañu ko légui teunk ko mu jëm nak ci direction bi nga xamanteni mom moy topoto lepp lu jëm ci étude ñeël comme direction bi nak daal nay def tay ji ap taxaw set lu taxaw set lu nak mi ngi aju ci toll way comme comme bi ci diwanu Sénégal ci atum 2014 ñuy xaar nak ap croissance témir bo jël ñent ak lu toftal li nga xamanteni nak mom mo tax croissance bi xawa tagate mbi ci Sénégal moy jangoro Ebola way amna ci ay secteur yo xamanteni war nañ ko gëna dolel lu ci melni nak walu mbay mi ak walu courant bi leral yek Fatou Bintou Konté. Croissance économique Sénégal némeku nañ ci ay yokuté mu tollu ci 4,5% bu féké sax nit ñi dooru ñu ko néméku batay ci seeni dundin donc waye nak yokuté xéena nit ñi mënuñ ko gaaw gis parce que yokuté li ci gëna am solo moy lan mo tax ngay yok niñ ko sétlo Sénégal mo yokuté bi mu ñu joggé ci télécommunication mu ñu joggé ci mbiru finance mu doon joggé ci mbiru BTP té loolu boko sétlo Sénégal yu bëri da nak duñ fa yëngu motax yokuté bu amé ñu duñ ko yek motax gouvernement lim bëgg moy dafa bëgg yokuté bi ñu gën ko nekk ci ay patch yi nga xamné ku ci nekk dina ci gis sa bop pour la bi bok na ci li nga xamné galancor na touti sunu croissance bu nu sukkandiko ci wa direction des prévisions et des études économiques bi le jangoro taxna ba suñu économie xawa taxaw touti mbiru Ebola bi dafa li nga xamné dépendre ci ñun manam dafa am ci yeneen réew waaye nag comme dañu ne ci aduna bi nga xam da ngay jënd ak jaay ci réew ñi ñuy dem ak dikk bu amee lenn xew ci beneen réew xëy na yow dina la affecté moo tax Ebola bi mu amee xëy na nañu affecté touriste doon ñëw xëy na mun naa mu wàññeeku ak liñ doon jaay ci yenn réew yi mun naa lu mel ay Guinée mun naa mu wàññeeku donc naturellement chaque boobu bu amee bu nga xamee dafa touché yeneen réew donc choc yooyu tamit munula épargne maanaam munoo des gannaaw ngir fas yéene amal ay yeneen jéego ngir soqali li nga xam ne moom mooy économie sénégalaise nguur gi fas yéene na yenn secteur yi nga xam ne croissance bi fa la ëppee mu gën ci def ay jéego motax pour 2015 gouvernement am na lu bëri lu mu prévoir ci mbiru mbéy mi parce que Sénégal yu bëri ci mbéy la ñuy yëngu defe naa boo ci defee xaalis boo ci defee ay koppar yu bëri ci lu mel nu ñu koy waxate ci lu mel ni équipement ci lu mel ni gerte gi ci lu mel ni corridor céréal yi ñu koy wax mooy mbiru ceeb bi ndax ceeb bi ñu jëndee bitim rek mu wàññeeku comme ni ko président de la République waxee defe naa loolu lépp bu ñu ko defee du ñàkk ne mbiru mbéy mi dina gën a dox nga jël ci lu mel ni artisanat Sénégal yu bëri artisanat daar la ñuy yëngu nga def ci aussi investissement yu am solo ci mbiru microtourisme nga jël ci mbiru courant bi ku ci nekk gis na tamit jéego yi ci am ci mbiru production bi maanaam defar bi nga am Sénégal def na ci ay jéego xëy na problème yi amati mooy mbiru distribution maanaam jëlee ko fi nga koy defaree yóbbu ko ci ñi koy jëfandiko loolu aussi am na investissement yu bëree yi ci prévoir pour 2015. Tey nag waa DPE mu di waa direction des prévisions et des études économiques amaloon ay waxtaan ngir saytu sunu koom-koom jamono ji fan la toll ak li nga xam ne nguur gi moom la fas yéene def ci atum 2015 ndax sunu koom-koom gën a mën a jëm ca kanam.
Fatou Bintou Konté jamono ni yep ciow yaangi ne kuru ci li nga xamanteni lañu ne mom la Abdou Diouf bind ci jamono yi nga xamanteni nak la fi nekkon mu nek ay xew xew yo xamanteni ci jamonom la lolé nak danaka jur ciow lu reuy nit ñi ku ci ne nan jappal ak bayyi rawati nak way politique yi tay ji nak ñi lak jurom ben fukiat jëm kaw addu nañ ci ñi ngi sakku nak ci way politique yi ñu and ak dal tay tamit ñu xol bu baaxa baax ni ñi jëfé ndax lélek ñu yëkëté ay cadeau yo xamanteni tegginéwul te waru ñoo taxawé nonu ndax kañ koy tek ci kawam nek na ko xamanteni ni ku ñu joxone gëdd la fi ci réew mi Fatimata Ba lañ ci andal ak Cheikh Laurent Mendy saganté si wëlanté yëkëti cadeau yu tegginéwul tek ko ci sa morom doon doxalin bo xamanteni ñi fi doon kangam yoron na nguur gi ci jamono 1980 jamono yi mom lañ ni doxalé muy lo xamanteni mag ñi ñaawnu nañ ko lool dafa rafetul ci mag ñi ak xalé yi ñew jangi deug image bobu mo baxul encore lolu euleug ay netelu ñaaw lay doon rek fi mu nek ni ñongi def francophonie manda mangi jeex war nu genn en beauté wadul taxaw di dundo itam waru leral dara ci mbir mom rafetul muy ci Abdou Diouf muy ci Djiboka Moutibou Samba rafetul parce que yo xamné passé na warna passé parce que li exemple bu bon la ci xalé yi ëpp na 30 ans dañ ko wara faté sax ñu sét lénen jëma liggéey Sénégal mo gën wax ju bari ji amul ndëriñ sénégalais yi nak né ndank ñu ngi xam rek dëggëntaan ñan ñoo leen jité woon ci jamono yoyu mu melni nak ab mbektel lañ ci am xiyu bax daf lu bax de nga parce que mag dafa yoré poussam ak wëñ fu xoti nga jël ñoko mag lool la war def man ce minute ps lay milité Abdou Diouf rek la bëgg ci addina wante dal li bu fekke ni deug la bu fekke ni mo li ñu wax moko parce que man liruma livre jëglu man dem ci radio rek la déggé mais dal su fekke ni réalité la c'est pas gentil li xew digënté Moustapha Niass ak Djiboka ndax jaroon nañu koy sulli waat Abdou Diouf loolu waru ko won sax mo ci walu bopam warul won tudd yu mel non parce que étant donné que ñom jaar nañu fofu nguur gi jeexna am nañu colère sen digënté yaangi deug loolu mom waru ko won wax ñepp dañu am jabot ay borom kër lañu bu sen doom toggé di dégg yi du len neex ndax mbéj amna digënté Moustapha Niass ak Djiboka tontu lilé yittéwul ben yoon mag ñi ñom kay liñu japp modi ni ñi dañu wara soppi doxalin ndax xalé yi mëna roy ci ñom ligue 4 yu centre talibou dabo mérité nañ ba futu wañi na nak sen loxo bu baaxa baax ci liguey ba lañu sakku rek moy anami ñi liguey gëna baax ay jafé jafé lañu jankontel lolé nak taxna ba sen gëraw bi nga xamanteni ñi ngi ko doon amal fan yi yépp ñu daat koy déxalaat wañi bu baaxa baax sen loxo ci liguey ba Idrissa Diallo secrétaire général bu Sutsa Sass nek fofé ci centre talibou dabo mo yoré won sen cadeau ñu téwlu ko ak Ibrahima Camara gouvernement ba nga xamné yow yaangi wax loi d'orientation sociale yow yaangi wax couverture maladie universelle nga gis centre bu melni centre Talibou Dabo nga xamné mom rek mom mo nek ci sous région bi mom moy exemple sous région Afrique bi yépp tay ji centre bu mel non nga koy baye de plus en plus muy daanu xalé yi fi nek yow déjà gis nga condition yu ñuy vivre déjà mais plus grave nga xamné ñom ñoo yor xalé yi melni fi comme sen parents ñu jappalé ñooñu gouvernement bi bu ñu woyé nañu dans une semaine ministre bu déllu sé ñun dinañ tek sen loxo la nga xamné li lu leer la ñu ngi tok ba deuxième semaine di len xaar ba légui woowu ñu borom kër gi tamit ñu naan directrice bi yow bo démé tukki ba ñew fekk sa kër amone ay jafé jafé la moindre des choses lo wara def mom moy nga wo au moins ñi nga xamné ñi ñu ngi doon yëngu ne len ya ngeen doon yëngu mais lan la tay ji buñu naan justice té ñu ngi gis ben injustice bu fi am mais nañu ñëw tok wa xol lan mo fi xew deug la merci grand lo wara ñu ngi yëngu ci diwanu Kolda lañu jëm wax nak ci foire interrégional bu ñu fay amal jamono yi foire bobé nak liko taxa juk ko mom moy xex ndol daldi nak sos say liggéey lolé mo taxa juk foire bobé way tamit dolé lepp lo xamanteni ni walu kom la lañu fay jaay nak bari na jëm na ci walu lek walu solo way tamit liñi jëfëndiko ci walu ax dañuy daldi dem ba diwanu Kolda fekk fa Abdoulaye Diallo
ngir jëmalé kanam liñu duppé ko samay local manam di dundé ak di jëfëndiko liñuy défaré ci suñu réw rawaté na ci Casamance ab foire mo dajalé fiñu toll ni ci Cedeps bu Kolda ay PME PMI yi jëgé fune ci Beut Saloum réw mi amna sax yi jëgé ci yenen diwan yi ci biir réw mi ay produits yu bari lañ fa exposé adjoint gouverneur mi présidé ubité foire bi ñaxna producteur yi ngir ñu yok xarañ ak ci selal ci liggéey bi ñuy liggéey seeni produits yi ñaxna tamat askanu Kolda ñuy def seeni momel le consommer local. Le gouvernement du Sénégal accorde beaucoup d'importance sur le secteur de l'artisanat. Ngourum Sénégal da tek yakaram bu baakha bax ci secteuru artisanat motax it yeen war ngeen fexé yok xarañ gi ci sen produits yi way yok ciet gi rawati na ci lu jëm ci walu ñam yi ma ngi rafetlu ni ngeen jëmalé sen foire bi ci walu consommer local ma ngi wo askan woowu ñomit ñi def momel sen produits yi à promouvoir ces produits mais aussi à les consommer. Ni amal bi le foire dañ ci fasiyene xex ndol mi amal ci ay xey ak yokku kom bu ci diwan bi. Il fallait vraiment débourser les produits locaux et faire la promotion du consommer local. Sur le plan économique, ça pourra apporter beaucoup d'emplois parce qu'aujourd'hui, avec ça, il y a des femmes qui vont gagner des revenus chaque jour pour leur ménage et créer des œufs qui vont avoir des revenus et devenir des micro-industries pour lutter contre la pauvreté. Askanu Kolda, bi ñu rafetlo foire bi ba paré. Les présidents de la République du Wot à chaque fois consommer local, ils nous font gister. Kounek manga fi gende linga hamne fi lanyuko ligay. En tout cas, produits nous exposés par une donc content na si lolo en tout cas. Nous minsek nous bien pierre linsi pour nous voir ces produits. Pour qu'est-ce que vous passez ces produits dans la case nous produits au sein matière première. Nous gagnons beaucoup en manifestation alors. Donc l'idée ou en est que donc mande me tique bête me tique content. Lanyu bougon linemel. Mu fi am sa suné Abdoulaye Diallo ñu di la jaajeufal ñu wax ci ciosana kada ñel nak ki di Marema way katu Sénégal bi nga xamanteni dañu ko dox raaya fele muy ci RFI ñu duppé ko nak prix découverte RFI mom nak la daldi gagner way nak dugulé ci Sénégal buñu sukkandiko ci Baba Amdi nek nak artiste compositeur néna nak danaka dal du mbettel bu fekente ni ki Marema gagné li nga xamanteni rek mom moy prix bi té prix bi nak da fay gëna tax mu dolel carrière am way tamit day gëna tax mu gëna jëm ci kanam ci li nga xamanteni ci lay yëngu muy walu musique Macky Tall Modou Diop Simba Senou femme d'affaires lay do aw gaddu li way kat bi di Marema fokati ci ab concours buñu duppé prix découverte RFI di ñettel yoon bu doomu Sénégal di ko jël Baba Amdi di yëngu ci walu musique mu xamné rek né li bétul kenn le indicateur la ci niveau musique sénégalaise parce que tout simplement il faut dire que Sénégal du n'importe quel deuk nous avons du talent nous avons du potentiel seulement lenn rek mo manqué rigueur mo manqué suñu liguey et puis liñuy talal loxo dafa bari quoi auteur compositeur bi né nexal bi lé day yok tay dimbalé artiste africain yi prix bi lu am valeur la lu am jëriñ la da fay booster képp ku do nek ci musique bi y compris moi ak sama ay morom nga wax ko ñak wax ñu buñ la ragné ci dara mëno def luddul contenté lolu mënul luddul yokula moy da fay yok sax sa xam xam Baba Amdi doli rek né prix découverte bu RFI day dolé it carrière artiste raaya bu mak la déjà ça te permet nga mëna def ay scène un peu partout ça te permet aussi ngay def ay plateau ça te permet aussi d'avoir ben budget de fonctionnement parce que légui musique lool la dotul daf lay permettre nga am ci xaliss pour li non ça te permet d'avoir un budget de fonctionnement pour pouvoir tourner un peu ak xaliss bobu prix découverte RFI di jonganté buy am at bu né muy feussal xaragnté doomu afrique ci walu musique bala Marema awadi ak nabi ñew jël ndam li ci doomi Sénégal Macky Tall ñu di la jaajeufal dañuy tabbi ci xibaaru biti rew yi dem ba Burkina Faso ka fa nek njitu jeurine jamono yi di lieutenant colonel Isaac Zida mom nak ma nga tambali di waxtaan ak ñi mu japp ni mën na liggéey ak ñom mom nak bañu ko tabbé njitu jeurine demb dafa diggé won né tay ji nak dina sossap gouvernement bu dul tay ji dinañ ko xaar lu mu gatt fi ak ñetti fan mu nek nak ab tab bo xamanteni ni bettul kenn fofé ci Burkina Faso
Faso ndax colonel Zida don nako xamanteni ni bañu tabé ki di Michel Kafando ba légui gis nañu dal ni mi ngi and ak mom lonko di liggéey di waxtaan di diso ci lu bari nak lañu bëgg ñom ñaar rek mom moy génné Burkina Faso ci jafé jafé yoy nga xamanteni mom lay jankontel waye tamit fexé ba askunu Burkina Faso bép mëna djubo yeksi nañu ci dossier tay ji jaglél ko walu wirgéram ak li nga xamanteni mom lañu duppé avortement clandestin nak buñ ko déggé moy soxna yi nga xamanteni dañuy wann lor ba nopi diko outa yaq te léglé nak mu jural len ay girawal yo xamanteni mënuñu ko nat fenn bo jëlé rek li di avortement clandestin japp nañu nak mom bokk na ci ndétélu jigéen ni OMS nak mo xam lé lu ni mel fi ci Sénégal nak lu jëm ci avortement clandestin gis nañ ni dafa jéggi dayo bu baaxa baax ndax dañu koy def di laqatu te ñi ci ñak seen bakkan nak bari na ba jaaxal doomu adama dañ ci and ak ngone ngom monté yene say accident am eumbu bu ken beugul di luñuy neub ken du ko yeglé fété ko mom xalaatuñu ko ngir bañ gatché ak ragal kula beddi ñenn ñi diko jema yak lo ci gennéti yakku no paré fatar rek ñu dawutali pharmacie yakar ni fala walu wo fété ñoñé xamlé ni mbir mi kon du fofalay safarawo té nit yi dañoo yakar né pharmacie comme dañuy jaay garab ci bare amna garab bo xamné dañ lay wax né est-ce que dama ëmb def ma bête wala li wala expliquer la dal vraiment nga xamné dañoo jaaxlé légui ñu lay wax dama bëggoon nga dimbali ma jaay ma garab bo xamné mën na tax grossesse ba dem luñuy jaay lo xamné da fay def dindi grossesse amu fi tay amu fi suba ci leralé gynécologue bi dindi eumbu charte yu lèr moko lal yone médecin mu ngi la may ben poñak la may bo xamné man nga ci def avortement muy soudé da nga jappé né jigen mi jigen bi eumbu bi manam su continuer man nako lor mo ño xamné sen cœur lu man pompé manul dindi eumbu bu taxaw su fekké ni eumbu lo nga am retard té bobu sage femme bi sax mo la koy bindal jëf ci nak mel na ni du ben diiné kon bu ci and dina yaaka sabalu ba yalla dinar ko bayiko ci bañ ko yaq parce que ñaari bakkar rek yow sa bop man nga ci am yaq sa aduna parce que bo feñé di nga siw té bo siwé yoon am na lu muy wax ci yow conséquences yi lengo ak avortement yoyé ñuy neub kon diko def ci kaw luddul yoon sakana waye da fay djeggi dayo su fekke ni fañu koy defé du fofu déjà boy djema arrêté eump ku djigen man ci ñak bakkan si ba amna yo xam defa dañuy utiliser ay produits yo xam wala amna ñu duggal ci kanam li ñu duggal ci kanam ma amna ñu mi démé man na beut beuti juru kay te ku beuti aussi day tax muy gëna saigné té saignement bo man na tax ba finalement pour dañuy obligé téggi beuti juru kay bi monté ci jëf joju wakkar docteur ci bopam yene say dañ leen ci faral di joxogn baramu tuma normalement docteur da am yone bu mu war jaar dafa wara authentifier ordre ñu déclencher ñu désigner ñaari médecin yo xamné man ci jox sen xalaat bala que médecin biñu autoriser pour mu def ko man ko def mu bari kon jigen ñu ci ñak sen bakkan ñak xam ak tit la len ci mëna fekk mu melni sensibilisation ñaxat len jotna ngir moytu girawale ji yi yeksi nañu ci xibaaru tagat yarami diko doré walu football ak ki fi nekkon njitu olympique de Marseille Pape Diouf tañu tégon ko loxo mujj ko bayyi mom nak tay ci ngond na jano taskatu xabar ya fofé ci tugal ngir nak indi léral ci li nga xamantene rek mom lañu ko don topé ñeël nak transferu ki ñu naan André Pierre Gignac Pape Diouf momé niñ ko waxé rek kon dañu ko tégon loxo ñeël transfert bobé ndax dañu japp ni da ca lek alal ju lewul tay ji nak dana ñok taskatu xabar yi ngir indi leral ci lolé walu football fi ci Sénégal ak sunu gaynde yi door Botswana ñetti bal ci dara mu nek nak ndam lu am solo ci Sénégal bi nak kiko duggal di Karambo Papice Cissé ak Moussa Sow ñom ño dal di door kon bal yoyé mu duggu mu nek nak lo xamanteni ni dal baxna lol ci Sénégal mi fassiyene def kent lay katanam ba am ndam ci Coupe d'Afrique des Nations bañu fassiyene amal ci Guinée Équatoriale Abdul Aziz kan la ci andal ak Morharma fexé ba tecc ci anam bu rafet te bëggal tamit publicu Léopold Sédar Senghor bi yoy ñoy objectif li ñoy amone ci Sénégal Botswana bi
ci match bu mujju ci phase de qualification bi Jires dafa def juroom ben changement par rapport ak match contre Égypte bi mu melni da bëgg impliquer groupe bam yépp bu dé entame de match bi xawna timid il faut ñu xaar coupe bi arrêté pour gis ñoy def la différence ci ñoom nak lañu gissé Kouli Diop ak Karambo ginnaw ben coup franc bu am laji ci corner dañuy dugalé centre Kouli Diop bi mais Karambo mu dugal but bi Karambo ak Kouli Diop ñaari joueur yo xamanteni ñi ngi nek ay pilier ci sen secteur respectif content de marquer mon premier but en équipe nationale content na dugal sama but bu ñëk ak équipe nationale match bi amon na solo ci ñun té yakar na ni def nañu liñu war alhamdullah faut continuer le travail pour l'instant nous lepp solo moy jël match yi ben par ben fexé def préparation bu baax baña tek suñu bop pression ginaaw relation défense milieu ñu gis tamit cohésion ci attaque bi Moussa Sow débordé ci côté droit dal di centrer pour Papi Cissé mu duggal but bu ñëkkam ci qualification yi ñaar ci dara moy score ci mi-temps bi bañu ñëwaaté Lyon nak poussu ñu bu baax il faut ñu xaraat benen corner bu Kouli Diop mu may Moussa Sow momit mu duggal but bu ñëkkam ci éliminatoire yi ça fait du bien de marquer ça fait du bien de faire marquer Papi Cissé donc ce soir je suis content mais je suis surtout content de la qualification c'est plus important et le collectif. Ça fait énormément plaisir, c'est vrai que retrouver son public comme ça qui nous encourage. Aujourd'hui, comme d'habitude, tout n'a pas été parfait, mais ils étaient là derrière nous et je pense qu'ils sont vraiment contents de nous. Mu melni gaynde nak def nañu sen liguey chapitre qualification bi nak jeexna benen nak ñu koy ubbi ci Guinée équatoriale. Abdou Aziz Kane suñu gaynde nak duñu faté Guinée équatoriale ci atum 2012 ci Kan ba ndax duma yu metti lañu leen fa duma won ba taxna nak tay ji manko nañu fasiyene sigil Sénégal ci liñu xamlé ñu tewlu seni kaddu ak Abdou Aziz Kane batay Guinée équatoriale et contane nañu delu Guinée équatoriale ak delu Coupe d'Afrique waye dinañ fexé ba duñ fa def liñ fa defone li fa amone nexuñu won ci ñun la dess ngir ñu dindiko de refaire la même chose et inchallah avec l'aide d'Allah on va faire quelque chose de bien li ci am solo moy def préparation bu baax té buñu delu Guinée équatoriale woné fa benen kanam entraînement et pas refaire les mêmes erreurs contane nañu qualifier Kan waye liguey bi jéxagul ndax té li ci gëna am solo moy dem Guinée équatoriale woné fa suñu bop xamnañ ni yor nañu équipe bu baax té gëm nañu mën nañ def ay performance yu baax baax buñu démé Coupe d'Afrique bi batay équipe yi qualifié bokku na ci Congo Mali Côte d'Ivoire ak Ghana waye la ca mbettel moy champion d'Afrique en titre bi nga xamanteni ni dañ ko éliminer muy Nigeria Abdul Aziz Kane li moy sensation ci match yu mujju ci qualification Coupe d'Afrique yi Nigeria nga xamanteni moy champion d'Afrique en titre du dem Guinée équatoriale pour défendre couronne Super Eagles yi nak dañoo def match nul ak Afrique du Sud lolu doyul ndax te Congo dafa door Soudan jël ñaareli place bi Côte d'Ivoire mom dina dem Guinée équatoriale match nul biñu def ak Cameroun doyna pour ñu jël ñaareli place bi groupe D bobu sax ñetti qualifié la am ndax ginnaw Cameroun ak Côte d'Ivoire RD Congo tamit da fay qualifié ndax te mom moy meilleur 3ème ci groupe E bi xamna ñaari équipe yu dem ci Coupe d'Afrique bi Ghana la ak Guinée Black Stars yi dañoo door Togo ñetti bal ci benn wa Guinée mom dañoo door Uganda Mali tamit qualifié na ci Coupe d'Afrique bi ndax dafa door Algérie li sax nek jël bu ñëk bu Algérien yi ci phase de qualification bi yeksi nañu ci li yene kay yi xeyndo dañ ci and ak Mamadou Mohamed Ndiaye jire ngeen jeuf fone len Macky Sall Abdoulaye Wad neena ndajam lak kat Touba bi di sommet francophonie fu mu xamna fa jëm moke ganam Abdoulaye Wad ñewul te yonewul yeural xatu ñuko suudu ko dije invitation bi Macky Sall yone Abdoulaye Wad ngir mu ñew teewé ci ndajam francophonie momé Abdoulaye Wad neena ko det observateur tax nañu Abdoulaye Wad dafa xoti invitation ba Macky Sall bu baxoni nopp fu mu tollu lay deg taret ja direct ay fa nañu Abdoulaye Wad gedd na ndajam francophonie mi bu nuppi nak leral lan motax demu ca ana lu reuy peuli mang nak ñi manam ci gatal lan motax Abdoulaye Wade demul ci ndajam jëm ñaajo momé observateur direct info sud du quotidien ak populaire ku ci nek ci ñom xey ñu xamal né Amadou Tidiane Wade mi directeur de cabinet Abdoulaye Wade mo lire lettre ba Abdoulaye Wade bindé Macky Sall diko ci tonto lamu ko wax modi munuma dem ji togondo ko xamné mu jël sama dom duggal ko ci kasso bi diko jappé ka topé ka tumal lo xamné tégul fenn bu nuppi jëli xaritam di len fitnal ak di len tecc ci té téggu ko fenn lu dul bañ mu doon candidat ci présidentiel yi Abdoulaye Wade noné la ko xéccé lettre ba Wade yamu ci né ci lettre ba bindé na ci né ki té dom ji di Macky Sall fu ne tok na fa ne amul benn preuve di firnde bu wara mana tax mu japp Karim Wade populaire nañu non seulement Abdoulaye Wade demul ci ndaje ma waye daf ci tek tontu Macky Sall tontu lu saf sap we xat na xeme tontu lo xamne weñ wu ci dalde rewmi quotidien nañu Abdoulaye Wade gedd na ndaje francophonie mais ba nopi nak di sakku ci ñeneen ñi ñu boycotter ndaje mo mais ban ci adem observateur nañu ñom wa parti démocratique Sénégal ak seni farando di front patriotique jamono ji am nañu len doy seuk soxla ñongo won ci banlieue bu Dakar don dassini nganay ngir wajal 21 novembre
rawal fajr nañu dat bangok ciow la ngok 21 novembre meeting bobé mo titel nguruk Macky Sall xagn len jam motax ñuy tité que paniquer que pat pati ak di lox jamono ji dañu jaq journal bi nañu li len taxa tit nak wessu wul li wolof nan kundu bin ray sa bay bo gisé lu ñuul daw né Abdoulaye Wade ak gayam jamono jañu nekk ci ku jëg politique gi fuñu manifester du jur jam 16 février 94 ci centenaire ab tak la ci libération nañu Macky Sall wuté wuté ku xam lolé ba taxna ci Italie gi mu nekk fofé la waxé Abdoulaye Wade ak gayam lu leer nañ ba mel len dar ñap ndax Macky Sall néna len duñu may kenn duñu bayyi kenn muy xoti yoon ci réew mi amul kenn ku am maqamam wacc yoon té duñu li ci tégaat té na ku yaakaar na li may wax waxi kessé la bismillah ñu bayyi ñi fi yoon nekkal té wax ci ñi fi nekkal yoon bi l'observateur Allu Ndaw mané won ci cour répression enrichissement illicite té ñu dakk ko ndax lañu né dafa bëggona laal laal la ké tax ñu laliko mom Allu Ndaw momay observateur nañu mo gëna wacc wëkk jamono ji né dafa fardonat avocat général bu cour d'appel am Dakar tribunal am Dakar def na mbir mo xamné enquête né kay néna ñu ëlem nañu bari yene kay bi nañu da ami personnalité yu né ci réew mi ñu leen doon tuddu ci ay njuj ndiaca fa yoon mujj ak ñom modi topé wuñ leen dara no lié yo ye journal bi nañu jaaxal nañu bari bokku na ci bu awanjay borom kuddu ye karaf yek paka yi bokku na ci bu bayla won ma jité won lonance ak Condé Togna journal bi nañu ñi kenn amul sikki sak ci né def nañu li jaaxal ñepp modi lutax yoon raxasu ci seen mbir ba set wéccé ciune gu magistrat yi ciune enquête né kenn ñu bokku na ci li ñu japp né moy liko waral le quotidien nañu li deug tay deug modi no lié gogé ñu leen jox ni yoon mando seen mbir wessu loxo buñu leen talal ngir ñu mëna dem bokki ci langu nguur gi fi nak ki ñepp di lacc mok tama ko upp ay buum jamono ji di Abdou Diouf ci mom la grand place xey yene kay bi nañu ci livre bu mu bind mom Abdou Diouf ma nga cey netali opération Faux des Cabas 2 ba won ci Gambie ci wéru soulette atu 1981 la sene kay nañu présidence li 1988 yit Abdou Diouf netali na fa ana nan la gantalé pexé coup d'état yu général Tavares Omar Fay bu leral askan wi nañu ci direct info Abdou Diouf nañu may tojul fenn amul lenn lu askanu Sénégal mëna japp ci mom Diouf ki mu jappon bayyi fi di Ousmane Tanor Dieng li tax ba ciow la amé ba légui ken déggu ko yene kay bi di direct info nañu lolét jaaxal nañu bari lima jaaxal nara jaaxal kep ku ko dégg mi ngi ci xëtu ndiok observateur wuri so ab agent Sonatel la journal bi ñu ci kërëm lañu ko fekk mu faatu dañu ko jampak ba nopi jël dom ja fess ko tégal ko ci wét ga populaire nañu yëfé ci dangu résidence ga ci tëngéj la xewé waji Mamadou Sow lu tuddu ñu gën ko xam ci wuri ma ngay liggé ci Sonatel ñeen fukkat ak juroom ñaar la am dafa jël pak jam domum ju goor ju tollu ci juroom ben at ba nopi xaru tek ci ñi di la jajeufal Mamadou Mohamed Ndiaye yeen ñi faré won ci machine bi ak ñi japp ci xibaar yi ba mu soti cianta ngeureum ñel na len redaction bi dina fi del ci wat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar ñu yendok jamm.